Géejawaay mu hip hop di. Géejawaay maanaam Géejawaay bu ñu ko génnee ci hip hop maanaam hip hop amatul hip hop jeex na. comme pour feesal fii nii man xam naa damay jël rouge bi ak jaune bi. bàyyi leen ak vert bi. booy sax man dégg naa Kër Mbaye Fall ñoom nee nañ fii la ñuy jël yow nga bëgg a jël lépp. non man lu leer xam nga Géejawaay am na déjà ngaaka man maa ngi Géejawaay donc ñun mënuñu pour ñu feesal pour ñu feesal fii du suñu problème nekkul suñu problème maanaam man kese man mën naa ko feesal t'inquiète bien sûr. boobu mooy benn ñaareel bi sañse bi lan ngay indi. non mais ku ma xam-xam ni man dama mun sañse man naturellement lii nii sax dama ko ñàkkal fayda maanaam nu mu jël paanu ndox def ci mbuusu meewu juróom ak suukar su bari zirik ko quoi xam nga donc pour sañse nii man nekkul sama du lu garaaw si man quoi parce que lu naturel la si man. xam nga entrée bi tamit. yaram bi dana Ferrari. république bi. waaw. bu dee am na yeneen sound yoo xamante ni dinaa ko def. avant show bi. entrée bi ku fekkewul entrée Mazadi mooy fekkewoo dara. lan nga wax booy naan da nga sóob ak yooyu. non musuma sóob.